bismil ilahi ma jooy man xamub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay bismil ilahi ma jooy man xamub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay jaara bismil ilahi ma jooy man xamub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay هدم ربي بالنبي بنا ضرر ليتوجه وزاز الغرر ملكني الملك نعم الملك مخجل من قد أمروا أو سلكوا wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu ci war di koy wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay ko gàddu ci war di koy wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay jaara budul ko na ku sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim te Jaaratulaay Maryama Jaaratulaay jaara budul ko na ko sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim te Jaaratulaay ko ñépp jaara budul ko na ko rawdatu ma ko buur ya daa xare duñ dem Jannatulaay jaara ki baraxa jaara budul ko nag rawdatu man jaara ki baraxa ko buur ya daa xare duñ dem Jannatulaay jaara ki baraxa alhamdulillahi tuuba liman bala xaay Maam Jaaratulaay alhamdulillahi karimin ndegam tuuba liman bala xaay Maam Jaaratulaay jaara nee leen ko alhamdulillahi karimin ndegam tuuba liman bala xaay Maam Jaaratulaay ndegam Tuuba ñaare dee leen ko alhamdulillahi ndegam Tuuba liman bala xaay Maam Jaaratulaay ñaare dee leen salaamun aleykum su Jaaratulaay Maam Jaaratulaay Mbàkke yal na yàlla guddal fan wi yal na yàlla dolli wér gi yal na yàlla yokk xéwal yi na nga ñaanal waa dëkk bi ñaanal fu daayira jóge ak mbooloo mi fu ñu mën a jóge na nga leen ñaanal sa borom guddal seenu fan lool may leen wér lool may leen jàmm bu baax pakk yeeg ndog yëpp yàlla sa borom saafara ko dëkk yëpp yàlla ñu nekk ci jàmm yal na xéwal yomb Mbàkke nawet bi ñu ngi koy séntu te ci li ëpp ci dool ci nit ñi dañuy bay na nga ñaan dëkk bi yal na yàlla wàcce fi nawet bu barkel da ko wàcce nag ci réew mi yëpp ak fu waay mën a jógee ba teew ci dëkk bi na nga ñaan sa borom wàcce ndoxam jàmm ci dëkk bi def ko ci réew mi def ko ci ñëpp lépp luñ fi bay yal na yàlla wàcce ci barke Serigne Touba kon ginnaaw buñ la dalalee dañuy bàyyi jëwrin
mu wéyale kàddu yi rek waaye kàddu yi moom kàddu yi Mbàkke sant dong la sant rek sant nañ bu baax a baax ñëpp seen xol sedd na. réewum xabaan mi réew la moo xamante ne ak taalube amu fi taalube gu dëgër moo fi am te gis gi nga xam ne sëñ Saliou mos fee jóg guddeeg bëccëg seen gune ñoo nekkan fii tey yandoo jàng ñu ngi lay dalal di la wax ne fii nga ñëw tey moo sa kër doo fi gan yaa moom ñi fi ne ñëpp te it sunu xel dal na bu baax ci jëmm ji nga xamante ne fa moom nga bàyyi ko muy sëñ Mouhamadou Mountakha yal na sa borom yàggal ko ci kaw jamono bu baax a baax sunu xel nag dal na ci bu baax ndax gis nañu maam sëñ Tuubaa ni wàccu nabil Mountakha mu jàmmalu assaana man kulla mu ni ruumuñ milu ahmaduna muxtaaru nuuruna si maludu ol musas al xannaasi nafaari xayri mat aholanina wa xaadani xuraana wal funoona nabiyuna ahmadu xaadani ila rabbi wa rabbi yalowo ma ila yusuru xattiya rasulullahi alayhi taslimatu muxsilaayi sahaadati bila muayin sabatat kamma bisa tani bi xat nabatat malaktu xayru xalwaqin mati safa sud wara xaw min muminina xat safat malakani dunya wa uxra samadu ma indoo lixtaaru o muhammadu yasuru jundulaayi xatti abada wa habadan yasuru man lam yaxbuda taslimu man xabila li axraali allasi tasuru axraali addamtu battilun bi xatti xat xubil wa faari iblisa wa an dogre kubil am daawu ahsanul wara mu jàmmali li xaada usna min al mukammali allahuma salli ala bidi tamam allahuma salli ala nuuru salaam allahuma salli ala miftaahu daari salaam allahuma salli ala safii fi jamila naam sëñ bi ñu ngi lay nuyu ci daraja xasaayit googu ak tagg yi maam sëñ Tuubaa tagg sëñ Mouhamadou Mountakha laata moo ñëw adduna te nu am ci xam-xam yu leer te yaroo ci kër sëñ Saliou gi dégg fi ngóor si ba dégg fi góor gi xam lu bari luy xew ci réew mi ci taalibe gi ñu ngi lay sant di yeesal suñu taalibe ci yow di xam ne suñu xel dal na bu baax ci kooku nga xam ne moom la ñuy dox ñun ñëpp mooy sunu baay di sunu maam di sunu sëriñ ndax sëriñ boo yaakaar tey ci kaw suuf sëñ Mountakha la yaakaar sëñ boo yaakaar ci kaw jamono tey te yaakaar sëñ Tuubaa sëñ Mountakha la yaakaar kon yal na yàlla gën koo yàggal gën koo wéral ak mboolem ndawam yi ak jëwriñam yi def seedal ni jigéen ñi toog bu ñu waxalee yàlla buñ ne indil magasin bi gën a riis ci kaw jamono da nga indi ko ne bu jigéen bu xamul dara ku fi baax ku ne yéen a ko fi indi njàmbaar gi ngeen doon wane tey jii nag feeñ na ca ndawal sëñ Tuubaa teewe ko fii lañu toog di jàng ñaari waxtu ba léegi ñu ngi jàng waaye ñi doon jàng li ne seen poos yi yéen ñi yéen a ko ci def waaye loolu moo war a am ndox fi baax yéen a ko indi magasin nag bu ne am na lu borom di romb ca biir sànniwu ko de waaye amulu ko njariñ wala yéen a leen jur ak yoonte xut bu samaan yeeg laqataa bi kon na ngeen takkuwaat bu baax te góorgóorlu te xam ne maam Jaara Buso teg na leen ci aw yoon li fi baax yéen a ko indi waaye léeg-léeg it nit indi fi loo xamante ne bëgg koo indi waaye ñëw na te da koo topp kon na ngeen góorgóorlu jub te jubóog ñi leen yàlla dénk organisé bi rafet na lool waaye mënoon naa gën a rafet jigéen ñi dañuy toog boor jigéen ñu toog boor góor ñu toog boor sëñ bi buy nuyoo nuyu leen yéen ñëpp ku ne xam na ni jigéen bu tàllalee góor loxo te seq nañu téeméeri bàkkaar te tàllal loxo moom juróom-ñeent fukki waaye kërus jox ko fukki rek la moom na ngeen mooy tandi koo jox góor loxo jigéen du jox góor loxo góor du jox jigéen loxo te ngeen takku ci taalibe li fi nekkoon nag ñu ngi koy toxal waaye ëpp naa toxal de li fi mag ñi bàyyi woon ku ko fi bàyyi rek mucc ku ko fi bàyyi doo mucc nañu góorgóorlu ci taalibe gi te di ko rafetal bu baax jaxasoo gi mën naa néew ñeen ñu nekk beru kii fa mu jóge sori na lool te bëgg noo defar doon ko tax a jóg te fi nekkat sabaaru saañoo la foo ko ne bëcc dara ruus bu ko neexee dara ruus bu ko neexul dara ruus maam sëñ Tuubaa moo ni adlu wala tarjar min naq la bii faafatu taalibi an yàl jaraa mooy sàkkul tebul yokkat dàkku aji sàkku an yàl jaraa mooy ba mu yokkatee nañu góorgóorlu jàpp bu baax te bañ a bàyyi xam nga bu ngeen demoon Poroxaan gisul leen lu ngeen jaral dang-dang ji ngeen dëkkee du ngeen ko def waaye ku fa dem ku ne jomme nga loo góorgóorlu gis ku la man fop loo nooy gis ku la gën a nooy fop loo góorgóorlu gis ku la ëppale fop yoon wi amul ko yoon moom xamul ku bari la xamul ku ne la pas-pas la xam yoon wi pas-pas la xam mi ngeen am seen pas-pas di demee jàmm di ñibbi si jàmm
te lu waay amati ko fa li ngeen fas moomu leen ko li ci armoire yi moomuñu ko liñ jox sëñ Tuubaa rek lañu moom liñ jox sëñ Tuubaa dong lañu moom ku ci ne la nga denc lu mu bari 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 moomoo ko laa wax boo fi jógee ka ko war a doon ko te lu ci waay def ci lu baax moo ko moom lu mu ci def ci bàkkaar yéen a koy bokk ndax kabaa isay fi nili si nin kamunaa lan gis ci Masaalikul Jinaan kabaa isay fi nili si nin kamunaa addukat ko jaay jaasi lu mu rey yéenay bokk bàkkaar ba kon yal nañ ci Yàlla musal kon ku ne ba fi jal nga bëgg waaye jal bi amul solo lu na am nañ ko jox Sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag mi ngi nii ndawi sëñ Tuubaa yaa ngi nii te duñ fi jóg mukk lépp lu waay denc moom moo ko li nga leen jox képp nga moom te it innamaa al-a'maalu bin-niyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa bañ naa jëf yéene ko ëpp doole fop da ngay jëf ba jeexal de sëñ bi teew nga yor fukki junni génn ñaari kayit ñaari junni jox ko muy ñeenti junni nga dese juróom-ñett fukki yi naa ko yéene woon naa la wutal oto booy doxantoo xam nga googu yéene yàlla du la faale sax ndax waxoo dëgg nan bàyyi naxante te xam ne nitu yàlla mënee su ko këpp kees soo joxee ba jeexal yéene yàlla daal lay defal ndég nga waykat ba ne ab liggéeya may maam moor jaare yéene jaay bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am bamba day jëf ba jeexal doore yéene waaye du def xaajalu goo yéene nu mu yéene ji duggee du am dara nan waxante dëgg te bañ a naxante gaal ngi nii teer na lu waa joxe yaa ko moom ku ne xam na ne loo joxe Poroxaan la jëm Poroxaan mboolem ko yaakaar sëñ Tuubaa ka tax nga yaakaar sëñ Tuubaa mu nga tëdd Poroxaan te loo fa yóbbu adlu wala tal jar min na la bii faafatu taaliban yàlla jaraa waaye denc la nga am coppati tuuti joxe dans sëñ Tuubaa loolu taxul a jëriñ sëñ Tuubaa nanu góorgóorlu bu baax te fonk ndigal te mooy tandi koy tere sëñ bi ñu ngi lay dalal bu baax réewum xabaan mi nag ñëppi taalibe lañu ndax ñi nga xamante ni ci weneen tariixa lañ ne sax ñoo gën a bëgg sëñ Tuubaa darul seen mur dong waaye ñu ko bëgg leen de man de nee naa ci daara yi doon gone di wër ci réew mii kër xaali ak kër Musaa nag ba combaleeg daj ba kër ngay dem kër Musaa waaye foo dem ni sëñ Saliou ma yónni boo laajee ñu jox la boo wootee ñu wuy si la kon kenn ku ci ne day xam ne fa sëb cër ne fa nga mën a jëriñoo waaye ñëpp a bëgg Sëriñ Tuubaa ñëpp a commencé bëgg sooy ñaan na nga ñaan na réew mépp jàmm na fi fu jàmm nekk daal moom na fi xabaan gépp daal na fi jàmm sottiku répp nii ko waa kër Musaa bëggee la ko àdduna bépp bëgg ñu ngi lay dala jàmm yal na yàlla dogal nga ñëw ak jàmm delluwaat ak jàmm dara bañ laa tuuse te yàlla sàmm la wattu la wéral la defal la tawfiix te wéral suñu kilifa googee mu yàgg fi lool te lu mu def mu neex yàlla ne man na maa waat ci baaxub sëñ Tuubaa du def lu ko yàlla digalul sëñ Muntaxa def lu ko yàlla digal lu mu def rek yàlla ko sant nu ngi gërëm ñëpp ki nga xamante ne nag moo di Alaaji Sàllaan mi soxnaam suñuy wax ñu ne ñoom day nañ ko tudde bëgguma ngiraan waaye bëgg naa ngiraan da tudd man ci man ndax moom lañu ko joxoon moom lañu tudde bés beet mu jabootit te jaboot bu demee barsàq bàyyi fi njaboot te njaboot gépp tekki loo tuuma la ci yaayam yow yaa am tuuma waaye jigéen du mu mën a doon ci adduna nga jiite ab liggéey génn adduna bàyyi fa njaboot gépp tekki sonnal nga sa borom kër yërëm nga ko weg nga ko waaye jar la la neex doxe na la neex am doom jala neex yàlla defalu ko kenn ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Sall moom la joxoon leetar bi nee na moom soxnaam soosee wàcc de moom la ñu tudde bis bii njaboot tamit doon ay jàmbaar lool dajale seen man-man def ko ci abuloo bi muy lu am solo lool ni nga ko teg sa loxo tey ñaan yàlla fa mu tëdd te barsàq yàlla dooli leen leer te defal leen tawfiq te njaboot tamit sa borom teg ci loxo ñu yàgg fi lool te amug wér ba li ñu yéene defal seen waajur wi ñu defal ko seen waajur ci barke Sëñ Saliou Mbacké ci kàddu kilifa gi bàyyi kàddu gi léegi ak kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk daayira bii di daayira Touba Anen dañu gën cee ràññee soxna Ndumbe Jaañ bii ak soxna Faat Ndongo ñoom nag liñ leen gën a ràññee mooy lu ëpp ci li ñuy ñëw daayira Mbuur ñoom la ñuy gis waaye sëriñ bi ñu ngi ko ànd ak seen ay kilifa sëriñ Abdoulahi Aan ak sëriñ Xabaan Aan ak sëriñ Abdoulahat Aan ñooñu la ñu àndal liggéey bi waaye ñu wax leen ni xam nañ ni dëkk bii day ay tawféex a fi dëkk moo fi mas a nekk waaye tey dolliku na de
waa tey jii xéewal bu fi masa am taw feex yu fi dëkk tey dolliku na kii toog di Serigne Mbacke Madina Serigne Bassirou ko jur Serigne Moustapha ko jur moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba soxna Aminata Mbacke moo ko jur moom Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Serigne Touba yaay Mbacke baay Mbacke waaye toogaayam bii Mbacke ku ko gis xam ne fu mu toog li góor gi wax léegi moo nekk ci moom sabaaru dugub la fu mu cëppeelu bàyyi fa ruusit waaye mu gora lool baax lool bëgg boppam lool waaye bëgg waa kër maam jaare yi baayam ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke ni yaayam ja Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke sëriñam ba Serigne Mountakha wóolu ko lool bàyyi ko xol lool tudde ko généralu maam jaara jox ko daayira maam jaara yi nekk Sénégal yépp ak bitim réew mu toll ci téeméeri daayira ak juróom fukki daayira ak juróom benn daayira mu ngi ci ginnaawam ji xamul guddi na xamul bëccëg xamul naaj xamul mu ngi taw wala mu ngi sedd mu ngi ci ndigal li ko Cheikh Mouhamadou Mountakha jox rek muy maam jaara yi mu àndal ñii àndewut ak ñoom dara nag lu dul dagg carte maam jaara yi foo ko fekk mu ngi ciy daw bàyyam ba Cheikh Mouhamadou Mountakha wóolu ko lool moo koy jàppal bis bu muy dagg carte buy dagg carte ci mbaar mi Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk ci mbaaram bu ñu daggee ba noppi mooy génn ñaanal ñu yeewi mbooloom moom rek a ko am te farloo ma ko may ak njàmbaaram ak melokaanam ak bëgg liggéeyu maamam bi kon fu mu mën a dem ci àddina fu mu mën a doon lam fay wax lépp dara génnu ci soxna jaara kon ku mel nii ku mu gane si waaye nag mérito ngeen ko ndax Ndumbe Jaañ mii ak soxna Fandongo mii ñii ñu àndal di liggéeyal soxna jaara ci tund wii li leen war a def lépp ñu ngi koy def ndax ñu ngi ànd ak jëwrin ju baax jële Adja Degen Wade Baye Fallou maam jaara waaye bi muy ñëw bàyyiwul benn daayira Mbuur benn li ngeen di gis lépp ay jëwrini daayira la bu ñu limee danañ fi yàgg te sëriñ bi toogaay bi yàgg na ci moom waaye Ndumbe Jaañ mii daan ñëw di sosi xam na ni benn jëwrinu daayira desul Mbuur du benn la ñu amoon yéene nag mooy teel a ñëw lool nekk feeg yéen limal leen président daayira yi fi nekk yépp ba ngeen xam ne daayira Mbuur yépp dikk nañ wuy si waa Touba Anen lan moo tax tàllal loxo tund wi ci liggéeyu soxna jaara bi sëriñ bi am yéene lool ci ñëw fii fekk leen fi waxtaan ak yéen dolli leen waaye ñaag leen bàyyil leen fi ndax lan liggéeyu maamam bii ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk bu bëgg ko lool te fonk ko ni daa dem Touba Anen ba tund woowa yëpp ku fay daayira te bëgg maam jaara ñëw ànd ak soxna Ndumbe Jaañ mu ñëw boot ci gannaaw Adja Degen Wade bi ñu ñëw ci généralu maam jaara bii ñun tuddewuñ ko de bàyyam ba Cheikh Mouhamadou Mountakha nijaayam dib sëriñam moo ko wóolu dénk ko maam jaara yi liggéey ba rafet lool mu tudde ko généralu maam jaara général nag ci armée am na doole taxawaayam a tax bi muy dikk bàyyiwul kenn waaye bu ñu limee dañ ciy yàgg te wax dëgg yàlla fi mu toog nii daa toog nii rek ndax lan fonk bis bi ak bëgg bis bi ak bàyyi bis bi xel waaye sëriñ bi ñu wax la ni la Touba Anen gii lettre bii sama baay bi joxe léegi kii ñu tudde bis bi nii muy soxna bëgguma ngiraan daawoo jëmm ju teel ji barki démb rek yàggul bi mu laataan faatu moom mii campement la nekk waaye nee na soxna si la gis mu ni ko sëriñ bi dellul Touba Anen nga liggéey li fa soxna jaara wala waaw nee na bi mu ko nee dellul Anen nga liggéey li fi soxna jaara ak bi muy wàcc liggéey matul juróomi fan kon da koo dénk nee na liggéeyu soxna jaara bi nee na looloo tax ñu jël bis bii tuddee ko soxna bëgguma ngiraan bëgg nga ñaanal ko lool yàlla fa mu nekk sunu borom dolli ay leeram ci barke maam jaara barke Cheikh Amadou Bamba barke Cheikh Mouhamadou Mountakha sa barke yow mii toog balay sa yow de ku la am tiitaroo la ñun ñi ànd ak yow ñëpp li nu war mooy saa buñ la gisee sunu xel yëpp dal daje ci ni Cheikh Mouhamadou Mountakha moo toog
Serigne Moustapha moo toog Serigne Bassirou moo toog sëñ Maodo Moustapha Mbacke taawub sëñ Touba toog ndax loolu la yàlla dogal kon Mbacke ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Alaaji Moussa. waaw soxna Ndumbe. soxna Sala Ndongo moo ko dugal ci fédération. macha allah ba ca Mboora gañ ko fekki woon mu teral nu teraanga ju rëy ja kon Ndumbe bu la nit joxee nit tubarkàlla luy ñëw dafa am fu ko suñu borom di jaarale. duggug Ndumbe ak waa Kër Moussa ci soxna Sala Ndongo la ko yàlla jaarale kon Sala Ndongo ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd. amiin barke Serigne bi. soxna Degen mii di sunu jawrin woyof lool xeebul sunu dara bëgg nu lool fonk nu lool soo ko wooyee mu wuyu la soo ko wakaalee mu tontu la soo amee jàmm mu toog ci sa wet soo amee safaan ba mu toog ci sa wet tamit sëñ bi dañ lay ne la ki nga nu booleel tabarkalla moo tax soxna yi sawar ñëw toog lu xaw mu dem kon soxna Degen ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér soxna Astu Jaag Baay Faal nag ku ne xam na ni njar meew bii la gënee jam te bi ma fiy jógee Fatima Tar Cissé mais xam na ni bi may jógee njarmeew daa nekk nii ma toll laa toll réew mépp njarmeew ma ci gën a sëñ bi na nga nu dogul nag xabaan nag na yëpp am nawet waaye nan ci raw na dugub ji bari gerte gi bari te ànd ak jàmm incha allahu rabbi ak sëb ñi waaye soxna Ndumbe mi damaa bëggoon nga may ma ko Alaaji Moussa waaw mu am ñaari baat yu mu tàbbal ndaxte Mbour FM kii taxaw ni waaw dina ko def sama doom ji mënta ñàkk dafa mel ni maa ko jur sama biir Jeylaani bi fu ma ko ne nañ dem mu dem heure bi dem noo ngi jóge njiite yéeg ci kaw oto beeg poussière bi heure bi dem mi ngi ci poussière bi ak njiite xabaat gi lañ dem macha allah oyof lool fii tund bi daanaka dëkk boo ko fi tudd xam na ko ndax ci dëkk yëpp laay dem te fu may dem moom laay ànd kon yow it sëñ bi maa ngi lay ñaanal nga ñaanal ko sans borom yàlla yokk ko ba mu yokk ndax keroog ba mu la gisee Poroxaan ak tey heure bi dem bi ni ñu bis laa ko naan suba de danoo am mu ne ma damay ñëw sëñ bi day ñëw ma ne ko waaw mu ne ma damay ñëw kon yàlla na la yàlla dolli kon kaay fii ci soxna Ndumbe ki doon wax léegi muy Astu Jaag mi moo nekk Mbour FM chute bii ngeen di gis Mbour FM la fépp fu sëriñ bi dem moom mii dina jël caméraman bi ànd ak équipe Mbour FM ñëw couvrir ko ba mu jeex te laaju ci dërëm waaye nag da koo boole xam tund wii nag ndax fii la juddoo fii la yaroo fii la màgge lim fi xam ñun ñi ñëpp kenn xamu ko ci waaye balay sa wàcc ga di ziar suñu sëriñ bi di ziar suñuy jëwriñu sa Adja Degen may ziar waa dëkk bi yëpp ndax man mënewu ma sax wax maa ngi ziar dëkk bi yëpp ndax tey bu ma amee fitu taxaw fii di wax dëkk bi ñoo ma dooleel ñoo ma jiital ma ànd ak ñoom te maa ci gën a ndaw ndax boo xoolee fii tey jii ñoom ñëpp ñoo ma mag waaye te dañ maa jiital ma ànd ak ñoom yaakaar naa keroog ba ñëwee Kër Moussa ñoo aye ba jën Degen mi da cee dox waaram ni sëñ bi day ñëw li nga wax rek moom la ñu wax ñun moom la ñu waxaat may sant di gërëm di sant Ablaye Am mais nga xam ne mooy suñu góor di suñu lépp mooy suñu imaam suñuy dem Poroxaan ñoo moom ba bi ñuy ñibbisi moo ñu jàppale ci lépp tey jii lii ñu xewle nii moo ci jàpp ci lépp man mu néew ma sax wax waaw waaye daal maa ngi sant ñëpp di sant suñu baay Abdoulaye An mi di sant Baye Sall An mi moom it tey su ma nekkee Kër Moussa An gi ba ñëwee ba bay samp daayira moom mi ci la bokk saa bu ma waxee mun ma téyal dina baax Baye Mbaye An saa bu ma waxee mun ma téyal mooy borom këru Fandong saa bu ma waxee moom mun ma téyal kon daal maa ngi sant dëkk bi yëpp kon Mbàkke xaw ma ñenn de waaye dëkk bii di Touba Anel moom mënatuñ laa fay rawatina soxna Jaara yi ànd ak yow ñoom ñii ku leen gis nii ñu mel ak seen toogaay bii kenn jaralu leen ko ci àddina ku dul soxna Jaara ak sa jëmm ji sa maam nag li ci baay bii wax léegi rek looloo ci am Cheikh Amadou Bamba la mu wax dafa ni malakani dunya wa uxra samadu wat jar sa yegg yàlla moom la ku ko moom loo dani maa moom moomal nañ ma àdduna ak àllaaxira ñu ne ku la ko moomam mu ne asamadu ma ngay ndawal li saaro Muhammad ba ko caa ñaraas aw ñaraas la waaye Mbàkke boo toogee nii ànd ak ñi nga àndal ñëpp ñëw toog Touba Anel gii
nga xam ni sa maam moo fi yeble woon mag ñu baax ña ñu nekk fi defar ko ba tey nga ñëw fii waa dëkk bi war nañoo xam ne am nañu xéewal balay sa salaamaaleykum sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu nee na góor ak jigéen mag ak ndaw ne mu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi imaamu dëkk bi ne ak borom dëkk bi ak sunu kilifa gu baax gii nga xam ni moo fi teewal njabootu sëriñ Saliou ne ak soxna yii nga xam ni yépp ñoo fi teew te ànd ak moom liggéeyu soxna jaara maamam ne rawatina jëwrin ju mag ji nga xam ni moom la ñu daan gis saa su ne ñoo moom ci liggéey bi di nuyu soxna dëggan wàdd jëwrin yi Baay Faalu maam jaara ak Baay Faali maam jaara yi mu àndal yépp ne mu ngi leen di gërëm bu baax ne lottu na ci fay leen ne soxna jaara mi ngeen àndaleeg moom rek moo leen mën a fay ne mu ngi ziar waa dëkk bi yépp ci sunu nijaay suñu baay bi fi jóge muy sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Saliou ne di seen lépp ne sëriñ Saliou nag moom boo ko tuddee rek lépp jeex ne sëriñ Saliou li mu defal sëriñ Touba bariwul kenn ku ko def ne kon mu ngi siyaare mbooloo mi fi teew yépp sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou rawatina jëwrinam ji nga xam ni moo jóge foofu ñëw nekk ak ñun ci rataay bi ne mu ngi xamal waa dëkk bi ni moom mi de bég na lool ne mu ngi doog a ñëw ci dëkk bii ne li mu def tey ne lu ko docteur yi digalul woon la sax waaye mu def ko rek waaye ne mënu ko ñàkk a def ndax tolluwaayu waa dëkk bii ci Serigne Touba seen tolluwaay ci Soxna Jaara ne jataay bii wane na li mu wax ne lii kenn mënu koo fay ne mu ngi ñaanal képp ku fi teew ak ku amoon yéene teew te mënoo teew yàlla nanu sunu borom may wér may nu gudd fan barkeel njaboot bi yépp nu yàgg ànd ci liggéey Serigne Touba bi yox liggéeyal Soxna Jaara ne du tuub nag ndax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha fii la ñëwee fii ne ndax lu mu am rek Cheikh Mouhamadou Mountakha la lu mu manit Cheikh Mouhamadou Mountakha ko man loo ne fu mu demit moom moo tax mu dem fa kon soxna yi ànd ak moom di Baay Faali Soxna Jaara yi sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant de ne ngeen gën a góorgóorlu gën a yaatal lool liggéey bi te xam ni liggéey Soxna Jaara soxna si ne day fay fii fay fa nu jëm ne loolu yaakaar na ni kenn umpuleetu ko ñëpp xam nañu ne bari na ku dem Poroxaan sunu borom faj say aajo bu wér kon nee na nan góorgóorlu ci gën a fonk Soxna Jaara ne fonk Soxna Jaara mooy fonk Serigne Touba ne liggéeyal Serigne Touba li ci gën a gaaw mooy liggéeyal Soxna Jaara ndax njabootu Serigne Touba gi danoo fonkoon lool seen maam Soxna Jaariyatullah ne ndax fekk nañ ko fa ba tàyyi ne am na fa ñeent fukki at yoo xam ne yu wér la ne mboolem njaboot di Serigne Touba jabootal boppam ne bariwul ñu tegul tànk Poroxaan de kon fonkoon nañ seen maam lool kon nañ leen ko fonkle gën a góorgóorlu ci ne liggéey bi xam naa li ci des dinañ leen ko reeral incha allah ne da doon nuyoo rek di sant di ñaan dëkk bi yàlla na yàlla saxal fi jàmm yàlla na yàlla saxal fi teraanga yàlla na yàlla saxal fi naataange ne lii nu jëm yàlla na yàlla def ci jàmm def ci barke
mu yaatu ñëpp xam nañ ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad waaye sëriñ bi xam naa dañuy bàyyi rek soxna Astou Diack bële mu jël kàddu ci ndigalu Adja Degen Wade Baye Fallou Maam Jaara jawrinu yi di jawrinu fédération Mbour ak banlieue li ko wër lépp Jiwaalo Thiès Kër Modou Ndiaye Daaru Samb Kayar ba kër Touba kër Moussa An gi daayira yooyu fasanti ko yëpp ñu ngi ci ginnaaw Adja Degen mi ne sëriñ bi mu ni wax dëgg yàlla ñeewante na leen tey nag bu sañoon lii doyul ci moom ak yéen bu sañoon day xëy ñëw yendoog yéen fanaan ak yéen ba ca suba sa waaye mu ngi jégalu bu baax toogaay bu gàtt bi daa mënta ñàkk rek ndax li mu wax léegi doy na junñu doy na borom xel di al isaaratu takfi waaye li mën lawul àq la ni ne alhamdulilah waaye sëñ bi li ma bëgg a wax balaa may jox Adja Astou Diack sëriñ bi ñoom Dumbe Jaan ñii ak waa Touba Aleen danoo woote woon ñaan ni le 14 bii defe naa wax nañ ko Adja Degen wax nañ ko ñëpp ni le 14 bii ñu ngi la koy ñaan saa bu dellu see mu doon le 14 kër Touba Aleen mu doon seen nganuk bopp goo xam ne di nga leen ko jàppal ñu ànd koog yow ba àjjana yàlla yeex nee na 14 bu jotati at mu jot le 14 ba Touba Aleen la ñu ngi ñaanit nga xëy yendu sil leen boo leen ma nee fanaanal moo leen dàqal ah du loolu ngeen waxoon sëñ bi nangul leen ko sëñ bi nee na nangul na leen ko kon le 14 Touba Aleen jërëjëf Adja Degen sa liggéey rafet na yal na yàlla fay la ñi nga àndal ñëpp bég nañu ndax waa Touba Aleen gii ba nu bëggee sëriñ bi ñëw fi tànk yeen te dox yëpp yëg nañ ko te keneen ku mënoon a doon daayiraam jot mu bëgg sëriñ bi teew si ko di nga ko dox ba mu ñëw kon yal na yàlla yàggal la fi yàlla defal la jàmm yéen ñii ànd ak moom nag di ay Baay Faal Maam Jaara di fédération Mbour siggal ngeen Degen kontaan na lool lu mu yaakaaroon defal ngeen ko lu ko ëpp ndax bu ngeen déparé Mbour indi ñetti oto gaare li ngeen war a def ngeen ko yàlla fay leen. Amin.